salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax jaar leen bu baax di ñaan yàlla mu defal leen jàmm mu defal ñu ko ci barke alquranul karim ñaan ko it mu def ci réew mi jàmm ci barke alquranul karim dimbale mboolem doomi aadama yi nekk ci àdduna bi waaye rawatina ci biir réew mi mboolem doomi aadama yëpp rek kàttanal ñëpp it ba ku ci nekk rek la nga bëgg a liggéeyal yàlla suñu borom ak anam nga ko bëgg a defee yàlla kàttanal la ba nga mën ko bu baax a baax te dolli jàmm bu baax a baax tey nag moom dellusiwaat nañ ci li ñu doon ànd mooy ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax xam naa comme ñenn ñi bëggoon nañ ñu wax ay ñaan yoo xam ne mën na la musal ci làmmiñ wala mën na la musal ci bët bu aay wala mën na la musal ci li ñuy tuddee rab wala mën na la musal ci cat comme ni ma ko waxee wala daal mën na nekk ay yeneen njariñ yu baree bari kon xam naa ne ni ñuy def tey rek mooy ci xam sa tabian yi wala xam sa étoile wala sa sarax dañuy tontu ñi nga xam ne ñoom la seen message yi nekk ci WhatsApp kon xam naa minuit bi nii jàpp incha allahu taala ba 1h jëm 2h dinañ ci tontu 1h jëm 2h du matin incha allah dinañ ci tontu liñ ci mën a tontu li ci desit ñu bàyyi ba suba bu ko defee ci YouTube bi nii incha allah beneen vidéo dina dellu ci suba bu ñu jullee aljuma ba noppi incha allah ndem soob na yàlla bu fekkee jàppandi na ci 11h maa bi laata ñuy julli tisbaar ñu def ko bu fekkee jàppandiwul it buñ jullee aljuma pare ndax rafet nañ njortu jullee village aljuma waaye daal ala kulli haalin tey moom dañuy ñëw ci yu bari dellu ci yenn yoo xam ne bokk na ci mbindum ñenn ci mag ñi nga xam ne seen yitte jëpp moo nekkoon luy jariñ doomi aadama ak anam bu doomi aadama mën a jariñoo loolu nag moo tax ñu tànn benn secret boo xam ne dañu ko tuddee secret Sindiidi xam naa mel na ni siiwut dëgg-dëgg parce que ñenn ci kilifa yu mag yi daal yaakaar naa ñoo ko yor parce que man góor gi ma ko jële woon daa mel ni juróom-ñetti fukki atam tegoon na bi ma koy jël ci moom kon waaye daal ala kulli haal rek dinañ leen ci baaxe ay bunt yu bari yoo leen mën a jariñoo incha allah ngeen bàyyi ko xel léegi nag kon li ñuy njëkk indi tàmbalee ci loolu ñu waxoon mooy soo bëggee dindi ab liggéey ci yow naka ngay def wala sax nga bañ liggéey jàpp la kon daal nee na dangay wax a'udhu billahi minash shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim yallaahu bil mustafa Sindiidi yallaahu wa bi xalilika ibrahima yallaahu dal di ciy teg fa subhanallahi bi yadihil mulku wal malakut fa subhanallahi bi yadihil mulku wal malakut maanaam da nga naan a'udhu billahi minash shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim yallaahu bil mustafa Sindiidi yallaahu wa bi xalilika ibrahima yallaahu fa subhanalladi bi yadihi malakut fa subhanalladi bi yadihil mulku wal malakut fa subhanalladi bi yadihil mulku wal malakut loolu daal danga koy wérd 113 fois mën nga ko it bind aussi 113 fois waaye it mën nga ko di wérd 113 fois bu ko defee loolu bokk na ci liy dindi ab liggéey incha allahu taala ndeem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala kon boobu foofu la yem ñu ñëw ci ñaareel bi mooy wa bi kalimika Muusa Saalihin Qadir wa bi Suaybin wa Ismaila yallaahu a'udhu bi kalimati tammati min sharri ma qalaq wa min sharril jinni wal insi was shaytan wal ayni wal fam maanaam ñu baamu ko wa bi kalimika Muusa Saalihin Qadir wa bi Suaybin wa Ismaila yallaahu a'udhu bi kalimati tammati min sharri ma qalaq
wa min charril jinni wal insi wa shaytaani wal ayni wal fammi lii daal nee na garab la lu goo xam ne ku rab jàpp wala jinne wala li ñuy tuddee nitu guddi soo ko bindee fukki yoon ak juróom di ci naan di ci sangu dana la dimbali ci rab boobee nga xamante ne ni moom moo la jàpp. kon loolu lu mat a bàyyi xel te góorgóorlu ci. kon boobu foofu la yem. ñetteel bi mooy su fekkente ne da nga bëgg foo nekk moo xam kër la moo xam place la moo xam leneen lu mënti doon wala sax say njaboot nga bañ jinne dugg leen wala rab dugg leen, nga gis rab yi ñi ñuy dugg ni ñuy sonne wala jinne yi ni ñuy dugg ni ñuy sonne. su fekkee nag yow da nga bañ sa njaboot jinne dugg ko wala rab, wala sax yow sa bérébu liggéeyukaay nga bañ jinne dem fa wala rab, kon daal nee na nga def lii mooy wa bi sulaymaana noohin yunus alyasa wa zakariya yaxya huuda yallaahu daal ciy teg yaa malikal mulki yaa daafi al balaa'i wa charri wal fahshaa'i. lii daal nee na soo ko bindee ba mu egg nga def ko ndombo boole ko ak maanaam benn xasum xay, maanaam dara ci xasum xay nga def ko ndomba takkal ko sa doom. nee na daal rab du ko dugg, jinne du ko dugg. xataa it soo ko bindee nii ma ko waxee ba noppi incha allahu taala takk ko ci béréb moo xam kër la wala place, tey tamit jinne wala rab yooyu yëpp du fa nekk, wala su fekkente ne daf fa nekkoon it dana fa jugee. nga bind ko fukki yoon ak juróom incha allah. léegi mu teg ci beneen bi nga xamante ni ci la ñuy bëgg a ñëw muy la am solo, muy Haaruna Yuusa Ilyasin wa Adama Daawuda wa Dhil Kifli Isa Luuta yallahu subhanahu wa huwa rabbu samawati wal ard kulluhum wa huwa xaaliqu kullu maxluuq. maanaam ñu baamu ko Haaruna Yuusa Ilyasin wa Adama Daawuda wa Dhil Kifli Isa Luuta yallahu subhanahu wa huwa rabbu samawati wal ard kulluhum wa huwa xaaliqu kullu maxluuq. lii daal nee na soo ko bindee fukki yoon ak juróom dafay faj rab, dafay faj nit ku tàmbalee tàggale ko ak sagoom maanaam ci wàllu dof, dafay faj tamit ku jinne jàpp mooy li ñu tudde saddum jinne. lii nag soo ko defee yaa ngi koy bind incha allah fukki yoon ak juróom. saafara sangu naan lay doon, saafara sangu naan. loolu ma ci wax daal alhamdulillah jéggulu tuuti. loolu ma wax daal nee na daal moom moo ko tax a jug, kon nga bàyyi ko xel incha allah. bi ci topp nag moom day wax ci ku bëgg aw fan wu gudd. loolu nag su fekkee nit ki ñaan fan wu gudd moom da ciy góorgóorlu le ngir jaamu yàlla. loolu moom kon mel na ni ñaan guy may fan wu gudd loolu lu baax la incha allah. mu ne nag wa shaahibin nafxi israfila qaabidi arwaahil xalaiqi ashraila yallahu nga teg ca turu jinne wu mag boobu ñuy wax xiya shamharuus almaqduus. alhamdulillah almaqduus ayaw mayuus nga jàpp ko bu baax. almajdil mujahidin almubashirin almuqaddasuun. lii daal nee na soo ko bindee fukki yoon ak juróom ba mu yegg incha allah di ko boole ak ndawal, maanaam nga wut yàpp boole ko ak moom togg ko lekk ko daal dana tax fan wu gudd, dana tax tamit wér-gi-yaram. te yi nag moom li ma wax léegi su fekkente ne danga koy wut ngir jaamu yàlla moom lu baax la, lu bari njariñ la. loolu kon lu mota def la daal. kon nañ ci góorgóorlu bu baax
te ñaan yàlla suñu borom li nga xam ne moom lañ ciy def comme ñaan mu daal di koy nangu ci barke alquranul karim. mu ñëw nag ci beneen muy su fekkee daal bëgg nga loo wax wala loo def mu daal di saf nit ñi. loolu mel na ni am na benn bu ñu indi woon bu mel noonu, maanaam su fekkee da nga bëgg loo wax mu daal di saf nit ñi intéressé wu ci lool nee na daal kon na nga def lii nga xam ne sa kàddu moom su jugee nit ñi dañ koy jàppe comme lem rek ci làmmiñ ni muy neexee, du ñu bëgg sax nga bàyyi. loo wax rek ñu ne kii de moom discours am bi dafa pertinent, loo wax rek ñu ne kii moom discours am bi xaw ma fu muy jëlee information waaye discours am bi dafa am njariñ loole nag nee na daal na nga def lii di ko gàllaxndikoo. loola nag mooy wa bi siddiqi wa bil faaruqi summa bi di nuurayni tumma abi shibtayni allahu xalaqa al mawta wal xayaata wa balligh al umuura wa sawwara al qudri al muqaddarati al maqduumi al muqaddasi ñu baamu ko wa bi siddiqi wa bil faaruqi tumma bi shi nuurayni tumma abi shibtayni allahu xalaqa al mawta wal xayaata wa balligh al umuura wa sawwara al qudri al muqaddarati al maqduumi al muqaddas. kon daal lii moom su fekkee bind nga ko fukki yoon ak juróom-ñaar daal baax na, su fekkee bind nga ko fukki yoon tamit ak juróom baax na, nga bind ko ba mu yegg nga di ko gàllaxndikoo. soo ko gàllaxndikoo ba noppi nag dangay dal di yàbbi gàllaxndiku ma, waaye loolu daal baax na lool ñu bàyyi ko xel. mu ne kon buñ jugee ci boobu ñu ñëw ci beneen. su fekkee nag da nga bëgg daal loo jàng doo ko fàtte, pour ñuy faral di wax ne dañuy jàng di fàtte, mu ne nag su fekkente ne da nga bëgg loo jàng doo ko fàtte wala sax sa xel mi xaw a nëx, maanaam xel mi xaw a naqari, nga bëgg daal exercice yi boo koy toj jàpp bu baax li ngay jàng, wala su fekkente ne yow dongo bi da nga bëgg a mokkal alxuraan wala da nga bëgg a mokkal daal ay xasida wala yaa xam daal loo bëgg a mokkal, wala étudiant bi daal moom daa nekk faculté de droit wala guux lu baree bari mu bëgg lum jàng du ko fàtte, nee na daal kon na nga def lii. loolu nag mooy bi maliki zil masaya shafii abi xanifati ahmad al mahmudi yallahu nga daal di ci teg nag yallahu ya alimu al aalamuuna al xabiru al munawwira suduru yaadal quwwati al matin yaadal quwwati al matin nga bàyyi ko xel bu baax a baax. yaa farduusu al jabbaaru al mukarramu ñu baamu ko bi malikin zil mathaya shafii abi xanifati ahmad al mahmudi yallahu ya alimu al aalamuuna al xabir al munawwiru sudur ya dal quwwati al matin ya farduus al jabbaaru al mukarram. lii daal nee na soo ko bindee fukki yoon ak juróom di ko naan suba teel goo xëyee, wax dëgg yàlla daal yàlla dana la dimbali ci lépp loo xamante ne ni maanaam am njàng la nga xam ne loo jàng danga ko jàppin woo xam ne dana jéggi dayoo, te sax bu fekkee da nga doon fàtte, ndax mel na ni bëri na ci élèves yu bari li ñuy jàmbat ci message yi ñuy yónnee mooy dañuy jàng di fàtte. lii nag kon sens la boo mën a saisir jëfandikoo ko ngir nga bàyyi jàng di fàtte, kon daal loolu bàyyi ko xel. bu ko defee nag kon xam naa li tane rek daal mooy ñu yemandi fii ba beneen yoon, parce que secret yi moom daa bëri, parce que naana mot na ay téeméeri fooy secret sindiidi boobu nga xam ne daanaka lépp sindiidi boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa nu nekk ñaane na ko ci, mot na lu mot ay téeméeri fooy ay secret yu jéggi dayoo la yu mage sax. waaye ala kulli haalin rek ñu indi ci lii rek ba beneen yoon. bu ko defee comme ni ma ko waxee bu ñu jàppandee suba 11h ma bala ajjuma ji danañu leen fexe ngeen am vidéo ci wàllu tabian yi ak sarax yi. bu ñu jàppandiwul tamit ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba pare incha allah ndem soob na yàlla.
kon xam naa ñu nekk ci ñi yónnee woon seen tur ci WhatsApp bi rek fii ba muy jeex incha allah wala bu 2 heures du matin jotee rek ñu pause incha allah yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan.